asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi, di leen baalu ak itam ci lu ma xam ak lu ma xamut ak lu ma yëg ak lu ma yëgut. bëgg nag nu waxtaan tuuti. waxtaan wi fi ma koy daale moo di wax day lu mu baree kon na ko amee njëriñ, tànk yi itam lu mu gaawee kon na ko awee ci aw yoon. kon nag war na noo seetantal lanu wóor ne ca la sunu njëriñ ne nu jàpp ko jàpp gu wér te dara bañatee tax nu won ko gannaaw. lépp lu nuy jot wala nu ko defe nu bañ cee sukkandiku, xanaa wéy ci lu wóor rek. ngir sunu borom li mu wax moo di yaa ayyuhal lazina amanu atiiullaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. dellu ne wala takunu kal lazina xaalu samihna wa hum laa yasma'un. kon nag teqantal baax na ci ñun. kon nag ginnaaw yàlla dafa wax ne allahu yabda'ul xalqa summa yu'iiduhu summa ilayhi turja'uun, war na noo daal di xam ne gannaaw fa moom lañu jëm, la mu ne moo fi mat a indi loola doo nga fa mat a yóbbu. te moom dafa wax ne wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. kon nag loolu ku nekk xam na ne mooy la fa mat a yóbbu. yemul foofu da see teg ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun. kon nag haqqa tuqaatihi moom la ñu war a daal di seet, ngir moom la ñu digal nu jàpp ko. àqatu xeeti yii man ni mu ko mën a jàppee moo di jàpp ak dëgg te dëggal ko. képp ku ko def mooy la wér. wala si jaa bi si dixi wa saddaqa bihi ulaa'ika humul muttaquuna lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim zaalika jazaa'ul muhsiniina li yukaffira llaahu anhum aswa'a llazii amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani llazii kaanuu ya'maluun. kon nag bu loolu ginnaaw loolu wax nañu ko ba noppi, nanu ñëw nag ci taqawaa ci boppam waxtaan ci jéem koo leeral lu nu man. taqawaa ni ma ko mën a misaale mi ngi mel ni garab la goo xam ne cib xol lay sax, ci lañu koy ji di ko ci suuxat ba mu màgg ci ba meññ ci. ndox mi ñu koy suuxatee mooy imtisaalul awaamiri wa jtinaabil manaahi. képp ku koy suuxate garab googu dana màgg dana meññ, te saa bu meññee njëriñal kese rek lay meññ loo xam ne lépp yaa koy moom. kon nag nan góorgóorlu ci fexe ba garab gi nu jëmbat ko ci sunu xol ba mu sax ci, nu di ko ci suuxat ba mu màgg ci ba meññ, ngir nu jëriñoo meññeet mi. meññeetum garab googu mënul su ko sax a lim, waaye am na luñ ci war a tudd. wa yunajji llaahu llaziina taqaw bi mafaasatihim laa yamassuhum suu wala hum yaxzanuuna ci lay bàyyi ko. wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib ci la bàyyi ko. yaa ayyuha llaziina aamanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqan. loo xam ne loolu ñu ko naqaree andi na lu jàmm, andi na lu sutura, andi na lu yërmande, andi na lu teraanga te bu ñu yóbboo di seen lu ko ëpp. ngir Sëñ Tuubaa day gis ba dafa neex lool ba bindoon na loo xam ne donc yëpp a ngi koy jàng di ko wax, waaye nit ñi koy teg seen bët ñu ngi koy door a ji. xam nañu ne daf ko gisee mu sori rek ci ñoom mu yaraw dafa bari wala na leen xariban da ko gisee moom mu jege seen mu sori